bis bi war na koo toll ci yow ndax defalee su ko kenn ku dul Seex Ibra waaye nu bàyyi toll ci Seex Ibra rek xool ko ci sa bopp jàppel bis bi noonu yee ndax bis la boo xam ne kenn moomu ko Seex Ibra ko moom ndax fukki fan ak juróom-ñaaram yooyu kat su fekkente ne dajewul woon ak la ma doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa kon jàpp naa ne du mën a amee nii te it nag yaakaar naa ne kon lu bare bari daañu ko manqué waaye lépp lu nu am nag bari ko sante jàpp leen ni mu am ci bis boobu rek moo nu ko may waaw bis boobu rek nu ko may bis boobu nag mooy bis bii nuy séenu borom bis bi it muy Sëñ Bass bi nga xam ne yàlla da ko féetale ci moom da ci daa wax ba tàyyi wax na ci ba tàyyi te jaraloon ko lu ne sacrifice ci boppam ci lu bari loo xam ni li mu ci daj mburu daju ko ci taal ci bis bi da ciy dox di ci dox ba ni bis bi suñu borom nangu na ko gërëm na ko waaw loola waxu ko ci bakkan lu muy sonn ba àgg ca la ba mu wóor ko ni maanaam li mu doon bii ci bis bi yoom suñu borom def na ko mu ne bis bi suñu borom nangu na waaw te it boo ko xoolee yanu na maanaam ndax li mu yanoo maanaam mooy ki ñu koy defal la mu doon sàkk ba am ko mooy bis bi. waaw bis rek la doon sàkk. waaw moom doon sàkk ba am ko. waaw bis rek. daana waxit ni bis bi bu ci kenn tudd Sëñ Mbàkke Faal lii lay juróom. dee leen ko tàmbalee ci Seex Ibra yam ci Seex Ibra su ngeen ko mënul bàyyi loolu lépp li fi nekk lépp Seex Ibra ko fi def. man kat du ma sooxat ay car di bàyyi ab datt bii laay sooxat su datt bi naayee car yi naay datt bi nag mooy Seex Ibra car yeey njaboot gi xob yi mooy taalibe yi kon nag boo nee Seex Ibra lépp di gudd foofu yi dong la Sëñ Bass ne woon nag moo tax yàlla fay na ko foofu yi dong la ne woon foo jaar ci dëkk bi ñëpp a ngi tante waajal bis bi te datt buñ sooxat ba mu naay moo tax car yi naay ba tey ji ñu mën loolu daal du ma sooxat ay car di bàyyi datt bi lay sooxat nag yaa ngi yeewi datt boobu mu doon sooxat nag moo waral bis bii mënta dellu gannaaw bis bii bu ko woote woon Sëñ Mbàkke Faal képp yam ci du toll nii mu toll kon nit ñi duñ ko wuysee nit ñi ko wuysee bu ko woote woon ci keneen ku mën a doon du toll nii mu toll waaye ki mu ko woote nag da koo moom day alalam mu moom ko mu delloowaat ko ca moom nag te muy dëgg nag ci moom nga xëy loolu la doon dund loolu la doon wax loolu la doon def itam te sëñ bi ko gis koo xam nag xam ni diggam ak Seex Ibra dara doxu fi Seex Ibra Faal rek la bëggoon moom la doon sàkku yi loo ko tudd ci Seex Ibra rek loola jaral na ko moom noonu la meloon waaw Seex Ibra rek waaw moo tax dem gi sax de misaal la ci sëñ Mbàkke mii di may juróom bi dawu ko waxtaanam bépp Seex Ibra Faal rek waaw ndeysaan loolu nag moom moo bëgg moo foofu la kon nag yéen itam su ngeen jógee jaar ci xàll woowee moom dox leen rek ngeen àgg fi ngeen jëm ngeen àgg fi ngeen jëm ñaanal leen bu baax rek Seex Ibra kenn du ko lebal moom di ko réccu moom mënta ne moom mënta ne waaw kenn du ko lebal di ko réccu waaw sant na lu baax nag sant na lu baax da nañ sa borom nangul liggéey bépp amiin ko nangul amiin Fall nga yàgg fi loolu te wér nga yàgg lool te wér lool liggéey 124000 topp photo yi ñun jébal ko sëriñ bi mu gërëm mbokki taalibe yi ñaanal leen bu baax a baax waaw yàlla nga fi yàgg te wér photo sam naa lépp Seex Ibra tam toxal amiin Fall amiin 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 macha allah macha allah